muy jotaay bi nga xam ne dañuy dimbandikoo borom bi tabaraka wa taala ngir leeral téere bii di an-nahwu al-waadih muy téere bu am solo boo xam ne tàmbalikaay la ñeel xam-xamu an-nahwu te mooy xam-xam boobu nga xam ne bokk na ca solo sa su yàlla defee nga xam ko lépp loo waxati wala nga bindati ko yàlla mën naa def ay yàq du ci am waaye bokk na ca solo sa itam nga mën a dégg déggin gu mucc ayib alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey noo ngi jël tamrinaat ay exercice iqra jàngal al amsilata misaali as-saabiqata yi jiitu wa bayyin nga leeral ñu adadal kalimaati li mubbaat yi fi kulli misaalin ci bépp misaal tamrin bi te mooy exercice bi day dellu ci misaal yi jot a jiitu al bustaanu jamilun boo ko jàngee nga wax ñu ñaata baat la tontu bi mooy ñaari baat la ash-shamsu taali'atun ñaari baat la shamma aliyun wardatan ñetti baat la xatafa muhammadun zahratan ñetti baat la yaishu as-samaku fil maa'i mën nga koo jàppe ñeenti baat ndax fii gi mën koy jàppe baatu boppam wala nga jàppe ko ñetti baat fil maa'i gépp nekk benn baat yaksuru naxiilu fi iqlimi misra mën nga koo jàppe juróomi baat ndax fii gi mën nga koo jàppe itam ñeenti baat ndax fii iqlimi gi nga def ko benn baat deuxième exercice bi iqra jàngal iqra nag mën naa nekk jàng seetantal al jumla al aatiyata jumla yii di bëgg a ñëw al jumla waxoon naa la mooy lépp loo xam ne buñ ko waxee ba pare dafay am njariñ goo xam ne ki ngay waxal du toog di xaaraat leneen xam nga boo jékki-jékkee jàkkaarloog nit nga ne ko in jaa muhammadun su muhammad ñëwee kooku wax ji daanoo ko day toog di xalaat di xaar lan ngay mottalee wax ji waaye boo jékki-jékkee rek nga ne ko jaa muhammadun kooku wax ji mat na kon jumla yi di ñëw jàngal ñu ko wa bayyin nga leeral ñu itam alkalimaati baadiya fi kulli waxidatin bépp benn minha ci jumla yi mooy jumla yi di ñëw ni nga defoon ca fële rek ngay defaat buñ jàngee ab jumla dang ñuy wax nañu ñaari baat la wala ñetti baat la as-samaa'u asamaan si mumtiratun aji taw la foofu ñaari baat la alxadiqatu sarde bi jamilatun aji rafet la maa ngi lay bàyyiloo xel ci ne la baat yi borom téere bi di indi nga di ko jàppaale di xamaale firi mi loola dana la amal solo lool ndax bu yàggee da nga bëri ay vocabulaire ay mufradaat ay benn baat yoo xam ne fi mu lay amale solo mooy lan soo doon def sa tamriinu bopp ñu jékki-jékki ne la demal indil ñu fukki jumla fukki phrase yoo xam ne yu wér lay doon nga xam ne yaa koy xalaatal sa bopp su boobaa baat yi nga jàngoon mën nga caa fortaatu ba mën a taqale alxadiqatu sarde bi jamilatun aj rafet la ñaari baat la yanqatiu dina dog almataru taw bi mooy taw bi da doon taw ba yàgg mu dog dagg na yasiru mi ngi daw assaxaabu niir wi ci asamaan da ngay gis muy daw yanqatiu almataru ñaari baat la yasiru assaxaabu ñaari baat la tatluu dana fenk ashamsu jant bi ñaari baat la tajifu dana wow dana fendi al ardu suuf si ginnaaw bu tawee ba pare day tooy su fekkee da nga bëgg a wax suuf si dana tooy da ngay wax tabtallu al ardu tabtallu su fekkee da nga bëgg a wax nag suuf si fend nag nga ne tajifu al ardu ñaari baat la ñu ñëw ci li mu jàkkaar lool at tairu picc mi fawqa shajarati mi ngi ci kaw garab gi ñetti baat la yaqtifu dina dagg ali al azhara ay fleur ñetti baat a ngi noonu ba tey yalabu dina fo al ghilmaanu xale yu góor yi bil kurati ci bal be al kura mooy bal yenn saa yi nag buñ bëggee wax bal bi nga xam ne xale yi moom la ñuy football ci seen tànk dañ koy laafal ñu ne kuratul qadami balug ndëggu nga xam ne ndëggoo koy fo kuratul qadami bu dee basket ñu ne kuratus sallati basket yalabu alxilmaanu bil kurati ñetti baat la ba tey yanzilu dana wàcc almataru taw bi min assamaa'i bawoo ci asamaan
man nga ko jappé ñetti baat man nga ko jappé ñenti baat ndax min gi man nañ ko japp baatu bopam tasiru dana daw as-sufunu gali fil bihari ci geeji gal ci geej lay daw wa fi ñenti baat wala ñetti baat yastaddu dina tar al bardu sedd bi fawqa al jibali ci kaw dojja kaw montagne ñenti baat la troisième exercice mayyiz okay mayyiz ragnat leel al jumala jumla yi al mufidata yay aji am njariñ fi tarakib al atiyati ci toggale yi di ñew misal yi ñi bëgg indi amna ci yo xamne wax ji da am njariñ am ci yo xamne amul njariñ yaakar na buñ ko firé rek da nga xam ba xam li mo am njariñ wala li mo amul njariñ su fekkone dañoo tok nak dama la koy jox nga man ma wax ne ma bi la waye man légui comme ko nak sore nañ ma la koy wax laysal jawu deet jawu ji lolé est ce que jumla bu am njariñ la dañ nan la amul njariñ jumla bi matagut motax deug la sax dañ ko tuddé jumla ni rek waye ci deug deug manon nako baña tudd donte ci arab nak al jumlatu day sédalé ko ñaari xaj lolou jangagun ko won itam moy jumla man na nek bu am njariñ man na nek bu baña am njariñ waye bo jek jek nga ne laysal jawu deet jawu ji koko amagun njariñ akala lek na faridun farid koko amna njariñ al qitaru saxar gi sari'un aji gawla amna njariñ initahatta sofarlo amun njariñ sofarlo ki ngay waxal dana taxaw di xaar bo farlo nangam initahatta tanjah sofarlo da nga réussir da nga admet laytal marida aka neexon ki tawat wax ji ma togut de kon jumla bi da nga naan ghayru mufida athawbu yiri bi nazifun aji setla amagun njariñ alkitabu tire bi ma ngi jéglu manan amagun njariñ athawbu nazifun kay amna njariñ athawbu nazifun amna njariñ yére bi set na ko wax ju am solo la wax ju wér la mubtada khabar la alkitabu tire bi alladhi bi nga xamne tire bi nga xamne lolu wax ji wéragut wax ji matagut wax ji desna al bintu xale bu jigen bi al mutaallimatu bay aji jang wax ji matagut ngane mahbubatun kuñu sopp la wax ji dora mat exercice numéro 4 ij'al defal kull misalin bepp misal min al amsilati al atiyati ci misal yi di ñew defalal ñuko jumlatan mufida mu nek phrase bu am njariñ nan nga koy defé bi wad'i kalimatin da ngay tek abbat mulaimatin bu aji deppo fil makanil khali ci beurep bi nga xamne da wet yaay xol fi nga xamne dara nekku fi nga tek fi baat bo xamne ci la maanaama di wéré xolal al usfuru picc mi nga ne fil qafas fi nga fi dal di tek mu wér fil qafas mi ci kaaf gi kaaf al waladu khalabi nga ne yaakulu mi ngi lek al fakihata furwe bi as-sawru moy yek wi yek nga ne yahrusu mi ngi bay al arda suusi al waladu khalabi al muhazzabu badi buñu yar xale buñu yar nga ne mahbubun ko ñu sopp la al hizaa'u aw dal ad dayiq wa aji qat nga ne mudirrun aji lore la al qamaru weer wi nga ne fis samaa'i mi ngi ci asamaan kon gis nga defalal naa la exercice su la neexee nag nga bàyyi yi ma def nga indi sa baati bopp waaw exercice numéro 5 ضع تغل كل كلمة ببات من الكلمات الآتية تباد يدي نيو في جملة مفيدة دوغلال نيكو تي جملة بو ام njariñ مركباتين mbir mu ñuy luñu togalé min kalimatayni jumla bi ci ñaari baat kessa lay togalé ko indil nañ la ay baati bop say baati bop al hadiqatu sarde be nga ne jamilatun gis nga da ngay bet tek ben baat rek mu dal nek ñaari baat dal di wër ash-shajaratu garab gi nga ne musmiratun aji meññ la musmiratun wala tawilatun aji gudd la al azharu fulori nga ne jamilatun aji rafet la ash-shamsu jant bi nga ne tali'atun aji fenk la ضع تغل كل كلمة ببات من الكلمات الآتية بعدين ñew fi jumlatin mufida dang ñukoy tegal ci jumla bu am njariñ ci phrase bu am njariñ waye nak bi yoon murakkabatin mbir mu ñuy luñu togalé min akthara ci lu ëpp min kalimatayn ñaari baat bu dé bu ñëk ba ñaari baat lañ la waxon waye bi mom day ëpp ñaari baat man na nek ñetti baat wala ñent baat al ma'u ndox loy wax shariba nan aliyun al ma'a ali nan ndox mi al fakihatu furwe ngane akala lek na muhammadun muhammad al fakihata furwe bi yal'abu dana fo ngane yal'abu dana fo al ghilmanu khalay bil qurati ci balbe yarkabu dana war
nga ne yarkabu dana war al waziru ministre bi as-sayyarata ato bi iti indil ñu bi thalathi jumalin ñetti phrase ñetti jumla kullu wahidatin bépp jumla minha ci jumla yi murakkabatun dañu koy toggale min kalimatayn ci ñaari baat yaay formé sa ñetti jumlay bopp bi nag xam naa bàyyi la nga defal ko sa bopp mooy daal di gën yaay xalaat ci baat yi nga jot a am donte bariwut nga jéem cee formé ñetti jumla yooyu nag jumla bu ci nekk ñaari baat lay composé woo wala doon jox misaal dama naan la al waladu xale bi jamilun aji rafet la al kuratu bal bi mustadiratun aji ron la al kitaabu téere bi naafiun aji am njariñ la kooku ñetti jumlaa ngi noonu ca bu ci ne ci ñaari baat la toggali ko yi ci des nag yaa koy mottali kon ndax yaay jéem a jàppale sa bopp nag wa bi salaasin mooy ci yeneen ñetti jumla ngay indiwaat bi kullin minha dana nekk ci bépp jumla salaasu kalimatin ñetti baat man ngaa dellu ci li nga jotoon a jàng da nga ci gis ay jumla yoo xam ne ñetti baat la toggali ko summa bi salaasin app nga indiwaat yeneen ñetti jumla kon ñetti exercice yu ñu boole la bi kullin minha dana nekk ci bépp jumla arba'u kalimatin ñeenti baat kon loolu boo ko xamee rek day daal di yomb day mel na kon manees naa yam foofu tey mu nekk sunu mbind bu ñaareel wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam